الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على مجمع شؤونه وحقيقة كنه سره سيدنا ومولانا محمد بهجة الكون وضيائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مبوكي جوليت يو تادي نيك سي غوخ يو فاسانتي كوي سي ريو مي اك سي بيتي ريو فو نين مان دي نيك ريك ماغ لين دي بولي نويو بي يالا جوخ نيو مو گنا سيل گنا سكن دوي وليس بيب نويو تا بن نويو منو دوي وليس كو ma tibbe ko ci sama xol jeme ko ci sen jëm yu sel yi muy assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xamna damay ñew rek fasene andata geewu ñu bokku banexal sunu xol ci tere bu mag bi tabarakallah ñuy tuddé mursid muy manam ibnu asir téré bi nak tabarakallah ak magayam ak manam bari lu mu lambo taxona sunu mag ñu bax ñi nga xamné jaaroon nañ ci réew mi yépp a ñom ñep manam jangon nañu téré bi waye itam dañ ko daan jangalé téré la nak bo xamné képp ko xamné jang nga ko a gannaaw bi nga jangé lahdari té moy téré bi ñi ñëk jang tabarakallah ci walu fiqh fi ci manam réew mi téré bobu nak waxon na la yit kiko talif te mo do non Abdurrahman a sukundiku won ko ci mazhabu Imam Malik waxon la yit Imam Malik momu nga xamne mo do non Imam Darul Hijra waxon la yit ak ciofelam gumu amon ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama a ba taxna bir medina ak li wër medina yépp mom Imam Malik daw fa nango war baxla naka nonu ciofel gumu amone ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yobé won nako waxnal ko mu daan jangalé ba mu yag rek tabarakallahu manam jitt dal di koy fet te jamono bobu waxon na la ne mu ngi tolon ci ahadith bo xamne yaronte yalla Muhammad sallallahu alaihi wa sallam moko wax a jitt ji dal di koy fet waye lola manam taxul mu dag hadith ba bi nga xamé ne it tabarakallah laaj nañu ko gis ñakam wa la ci aju bamuy tontu dal lam wax moy jangale ba ag ci waxi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam jitt rek tabarakallah du tax manam ma dag wax ci kon lolay it gis nga ne ak ciofel la go xamne amon nako ci yaronte sallallahu alaihi wasallam naka nonu mom Imam Malik nekkon na it ko xamne tabarakallah kep ku ko daan laaj ci waxi yaronte bi sallallahu alaihi wasallam a manam do ko fekk muy dox rek nga laaj ko wala ala kulli hal soko fekke muy dox nga laaj ko da fay wax ne bayil manam bama tok su boba da fay manam kenn ñemewu ko laaj waxi yaronte bi fekk ko muy dox
ndax lolu da fay wax ne manam toutal yoonentou bi la su ko defé kon da ngay baye ba mu dem ba sangu ba set tabarakallah ba tok ca gangu nayam nga so wolaj mu dal lay tot su dul lolu bokolaj dro tot ndax lolu da fay wax ne da fay nar manam du hormal tabarakallah yoonentou bi ak ciofelam ci yoonentou bi sallallahu alaihi wasallam taxon na mu dan wax ne amul ben tabarakallah guddii go xamne dana ko fanan fi ci bir medina ludul na rek manam dama gis sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ma bitu laylatan fil madina illa raaitu rasulallahi fiha imam malik momu nak di gor gu mag tabarakallah di gor go xamne yi ah suma la doon wax ci mom rek tabarakallah manam mëno wax ay jaar jaaram ba mu jeex waye lolu rek lenn la ci tabarakallah manam gor gu mag goga di imam malik koku nak di abdurrahman waxna la ci mazhabam la sukkandiku to umpule woné ñenti mazahib yi ño fi nek di ñenti école ñu tanxé ci ñom ñomit ñu tanxé ci sahaba yi yaronte bi sallallahu alayhi wasallama école yoyé nak moy imam malik ahmad ibn anbal abu hanifata ak manam imam shafi'i waye koku nak tabarakallah ci mazhabu imam malik la sukkandiku won terem boba di al akhdari muy tekine yit imam malik mazhab la bo xamne mazhab bu sel la ba taxna mbollem afrique sow jant de afrique de l'ouest fi ñu dekké ni tabarakallah li ëpp ci ñom ci ngiru imam malik lañu sukkandiku ba taxna it suñu mag ñu bax ñu fi jaaroon yépp ñun yalla dimbalé nañu ñu am manam tabarakallah lo xamné lu jafé la moy né ñom ñépp ci benn mazhab rek lañu sukkandiko won té moy mazhabu imam malik ni nga xamé né nak nonu la ko abdurrahman sukkandiko ci mazhab bobu ki nga xamné it moy tabarakallah ibnu asir di abdul wahid dañ ko tuddé ibnu asir ndax moy fukélu domam lañu wax suko défé mom mi tamit ci mazhabu imam malik momu la sukkandiku téré bi it naka nonu téré bi it tabarakallah so démé ci muqaddima bi manam dafa sédaliku ci ñetti patch tabarakallah amna patch bo xamne limi jangale rek tabarakallah moy manam pass pass amna lolo nak mu ko sukkandiku ci borom xam xam bu mag di imamul ash'ari su ko defé patch bi ci top mu ngi jangale ci walu fiqh lolo nak mu ko sukkandiku ci imam malik ta waxon na la ko naka nonu it patch bu mujju ba mu ngi sukkandiku ci imamul junaydi di borom xam xam bu mag tabarakallah ci xam xamu tasawuf kon mu melni waxna la patch bu ñëk bi mu ngi jangale haqa'id liñu wax ay pass pass naka nonu patch ñaarel bi mu ngi jangale fiqh ana nit ki nan lay wara mëna jaamo yalla tabarakallah benen patch bi nak mu ngi jangale su yoonu manam tasawuf yoyé nak waxna la bu ñëk bi mu ngi sukkandiku ci imamul ash'ari borom xam xam bu mag la won anaka nonu benen bi mu ngi sukkandiku ci imam malik imamul darul hijra benen bi mu ngi sukkandiku ci imamul junaydi ci manam ci walu tasawuf téré bi nak borom mu ngi ko tambalé ci bismillahir rahmanir rahim
te umpele wone sar woy dal ci alquran rek yalla mu ko tambale ci bismillahirrahmanirrahim bam moy sar wele di suratu tauba nga xamne mom dafa ñew ngir déclarer xaré té xaré nak ku ko tudd rek la xel ya di daj moy tabarakallah lu melni jasi wala fet wala manam ay xej wala ya ci aju su ko defé motax borom téré bi tambalé bismillahirrahmanirrahim ci téré bi bismillahirrahmanirrahim am solo guma am solo mo waral yoonte bi daan wax ci hadith ne amul men mbir mo xamne nit dana ko def tabarakallahu ta tambali woko ci bismillahirrahmanirrahim tabarakallahu neena mbir mu nit di def rek ta tambali woko ci bismillahirrahmanirrahim mbir moma mbir mu ñak solo lay doon tabarakallahu ta manam barke du ca nek kullu amrin zibalin lam yubda fiha bismillahi fa huwa aqta su ko defé wa fi riwaya fa huwa abtar wa fi riwaya fa huwa ajzam ay naqisul baraka neena manam bepp mbir mo xamne nitang koy tambali tambali wuko ci bismillahirrahmanirrahim mbir moma mbir mu ñak solo lay doon tabarakallahu ta manam barke du ca nek kon bismillahirrahmanirrahim lu ama am solo la yow mi nga xamne yaangi tambali mbir mo xam mbir ma nu mbiram lu mu meuna doon tabarakallahu ci mbir yo xamne tabarakallahu yu bax la rek tambale waxal manam bismillahirrahmanirrahim su ko defé lolo nak boko waxé rek dang ci am mujju go xamne manam luy gënal la waya ala kulli hal lepp lo xamne yang koy tambali u dalé woko bismillahirrahmanirrahim rek lola it manam da fay nek lo xamne lu ñak soro lay doon borom nak mu ko tambalé ci bismillahirrahmanirrahim waxna la ko motax mu ne bismillahi susna ma sama wax ci tuddu turu bur bi arrahmani bur bay xewala kon bepp mindeef ci aduna arrahimi bur bay xewal ku ko soob ci alakhirah kon yalla fi ci adina arrahman la fi tuddu limi tek rek moy ci teunk xewalam gi may jegalu soot mi rek alhamdulillah limi tek rek moy fi ci aduna xewalam gi amul kenn ko xamne manam yalla xol na la beutup manam sama xewal du acci ci yow waya ala kulli hal yamale wuko ci julit yi rek bayyi ñi nga xamne duñu ay julit waye bo xole xewalam gi ci aduna mom ñep tabarakallahu ci lay wasaro ñep rek la koy wasare amut ki gem yalla amut ki weddi yalla lolou nak su amé dina la yem waye li tax rek moy aduna dafa kontul ci yalla ndax amna hadith ci ahadisi bo xamné da fay wax né li nga xamné moy aduna dé su don pèsé ci yalla lu yam ni mbagam yo su ko defé manam yéfer du fi nané gu xam ndox jurata ma'in la wax su ko defé kon aduna dafa kontul ci yalla lolou mo waral yalla fi ci aduna arrahman la fi tuddu xéewalam gi daf koy xéewal bép mindeef bo xamné rek mu ngi ci aduna wayé nak wutek nak manam al-akhirah di kër gu mujju ga su ko defé fofu nak suñu sa agé ñaari kër rek mo fa am ñaari kër yoy imma
nga bokk ci mbolo mi nga xamne ñoy mbolam nday jorma, wala nga bokk ci mbolo mi nga xamne tabarakallah ñoy mbolam chamoy, nga bokk ci mbolo mi nga xamne ñoy jëlé seen téré ya ci walu nday jor té moy ashabul yamini, wala nga bokk ci mbolo mi nga xamne ñoy jëlé seen téré ya ci manam walu chamoy té moy ashabu simal. Kon nak yalla ñu yalla boole ci mbolo mi nga xamne ñoy jëlé seen téré ci walu nday jor tabarakallah muy tekine ak taxé taxé rek lay andi, waye nak boko jëlé ci walu chamoy bokku ci ashabu simal fofu nak manam tabarakallah fa nuzul min hamim rek tabarakallah ci suratul waqi'a, waye nak so bokke ci ashabul yamin nak fasalamun lak min ashabil yamin. Kon yalla ñu yalla boole ci mbolo mi nga xamne tabarakallah ñoy bokku ci manam ashabul yamin. Kon waxna la fi ci aduna ni fi yalla tuddu te moy ar-rahman, wane ne xewalam gi yamale wut ko ci ñiko gem rek, ndax lolu limi likoy firndel rek moy ab yonento ngi fi xif lol amul lumu lek. Tabarakallah nga gis wenn lu melni beuy lek ba sur mom nek fe di bajantu, suko defee lolu limi tek rek moy aduna kontul ci yalla. Waye nak suñu agge fele ci yawmal qiyam nak di yawmul akhirah danañ ko tudde yawmud din tamit moy bisab fayba bis bobu nga xamne tabarakallah manam yaay du fa jeriñ dom, dom du fa jeriñ yaay, naka nonu baay du fa jeriñ dom, dom du fa jeriñ baay. Bis bobu nak suñu sa agge manam dara du fa jeriñ nit ludul manam ku dikke ci ak yalla manam xol bu rafet rek te moy manam xol bu sel. Tabarakallahu yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Kon waxna la ko bis la bo xamne lu jara manam bayi xel la, ndax bis bo xamne su bayi gise dom diko daw, su yaay gise dom diko daw, lola la yaje deugal nako yawma yafirul mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi cha manam suratul abasa. Suko defé kon bislabu manam raglu tabarakallah mu nek lu ñepp wara baye xel ta manam luy ñew la, ndax yalla wax nako ci alquran bamuko ay yoon yo xamanteni ni tabarakallah lu limo limu la ci ne manam manam la ray ba fi rek amut sik ne manam dina ñew. Kon yawmal qiyam moy tekki rek bisub taxaway ba, taxaway bo xamne taxaway bu yag yag la ñu wacce manam jant bi ba mu tim manam nit ñi, naka nonu kep ko xamanteni tabarakallah manam faso nga texe rek bis boba manam dana am lukoy firndel, waye ala kulli hal kep ko xamne it faso nga texe adi bis boba manam dana am lukoy firndel. Bis bi nga xamne ker amut ludul ku yalla keral, suko defé kon jarna ligéyal mom aljana nak ta waxna la ñaari kër rek bo fa am, imma
tabarakallahu aljana rek wala manam safara su ko defé kon amut lenen lo xamanteni amna fa lurut ñaar yoy nonu kon nak liggéeyal lo xamné nit monuta liggéey lu ko duggal aljana waye nak yalla mën nako atté ci yermadem duggal ko aljana ndax li tax mëno liggéey lu la duggal aljana so fi nekkon jaamu yalla lu mat téméri at wala sax ñaat téméri at wala lu ko ëpp su ko défé nga génné aduna yalla taxawal la laaj la ne la jaamu nga ma nangam ak nangam ci at ñewal ma duggalé la lool ci aljana su ko défé nit nak daf nek it ko xamné ku mëna poukéré wu la defna nangam waye lolou duy manam lo xamne luy tekki dara la manam ci kanam yalla ndax yalla bëggul ku koy manam bëggul kuy titeru yalla bëggul kuy yëkëti bopam tabarakallahu su fekke ne yëkëti nga sa bop rek tabarakallahu manam ci ak manam daanu rek ci nga jëm amul ci waye ala kulli hal nga déggé ci ne so waccé sa bop yi yalla mi nga xamne ku yek mo la yegal dal di la yegal waye so yegalé sa bop rek yalla mi nga xamne yit kep ku yek mo la yegal tabarakallah manam mu dal di lay wacce ta wacce ak yalla nak bokku tak wacce ak nit yegal ak yalla yit bokku tak yegal ak nit ndax nit mom manut sulay nit yegalé ak yegalam tabarakallah mun nañu dem bamu yag mu wacce la waye yalla mom kep kum yegal amut kenn manam kula mëna wacce naka nonu kep ko xamne yalla wacce na la yit nga nek ci ak toroxtaage ta ya ko yobbo sa bop ndax yalla du tabarakallah du ton kenn su ko defé manam amul kenn manam ko xamanteni man la yegal ci yenn martabe ci yenn maratib su ko defé kon ñu bayyi lolu xel ci né bis la bo xamné amut kenn ku la fa mëna taxaw tabarakallahu ci né la manam manam kayma dafa la nangam lolu misal la ci adina bari na ay soxla yo xamné am nga ko tabarakallah taamul kenn ku lako meuna fajal lulul ne da nga jëm rek ci yalla mi nga xamne moy aji womal waye tabarakallah budé nit rek mom mënulut bopam sax manam bay manal kenen su ko defé kon lolu dugalale nak kep ko xamne mu ngi lay wax ne la mala garantel nangam lolu manam xel sax waru ko meuna nangu ndax fi tabarakallah bo fi soxla won gis yenn nit yi rek daf lay jafé da nga manam lijeenti audience manam jaar fi jaar fe soko meuna gis te yoy maratib yoy yeb sax bo fa jaaré manam nga ñak ko gis koku nak su la garantie lé né la mala yorél aljana tabarakallah wala mala yorél nangam lolu nak manam tabarakallah xel mënu ko nangu su ko defé naka la lay waxé lolou té mom bu génné adina boba nga paré ci ñak ko gisati buñ leen di tabarakallah yow mi tamit bo génné adina koku yit boba la manam ñak gisati su ko defé ana fan ngeen di tassé kon bom lay wara mëna garantel né la nangam ak nangam lolou manam xel tabarakallah munu ko nangu so ko defé kon liggéeyal sa bop rek amut kenn ko xamné yow manam bis bobu dañu jël jëfi jaamur jox la ko wala ñu jël sa jëf jox ko ab jaamur ludul ne ko xamné da nga nekkon di togn ludul ne ko xamné da nga nekkon di ray nit ñi wala manam ngay merlo nit ñi wala manam ngay soxare nit ñi su ko defé koku
même bu ko boole ak ay julli, moo xam mu boole ko ak ay nawaafil, moo xam mu boole ko ak maanaam aji makka, moo xam mu boole ko ak maanaam ak saraxe yu ni mel, su ko defee kooku bu ñëwee yowmal qiyam taxaw, ah soo sàgganut jëfam yooyu mu doon def yépp dalen ko jël fayé ko jaamur yoyé mu doon def lolu lolu hadith ba deugal nako su ko défé yonentou bi tok na rek ben bis né ndax xam ngeen kan mo perte ah sahaba yi né ah ku perte ci ñun de xana ah moy ko xamné amul manam tabarakallah khalis te wala manam lu melni xéewal ak yu ni mel ah yonentou bi né len ki gëna perte ci sama xéet bi moy ko xamné bi mu nekké ci adina jëf na jëf yu bax sudé julli jullina sudé wor wor na sudé joxé azaka naka nonu a manam waye bi mu ñëwé taxaw dal yowmal qiyam ñu réglé rek gis né toñon na ki saga won na ki jëwon na ki tabarakallah turu na deretu ki a ñu muju jël manam jëfëm yu bax yoya muju fayé ko ñoña a manam su jëf yu baxé jéxé tañé seeni bon bon jéxut ñu jël bakari ñoña manam seeni bon bon ñëw muju këppal ko ko mu muju dem safara kon koku limu liggéeyoon ci aduna amon nañu yaakaar né manon man nako duggal man na manam tax mu téxé wayé nak tabarakallah lam ko bolelon rek manam motax tay mu muju manam muju texedi yalla nsi yalla musal kon mang la don wax ki nga xamne rek jaamuna yalla lu tollu ci temeri at ñew taxaw ci kanam boromam yalla ne ko anasa dundu bi loma defal mune jaamuna yalla lu mat temeri at su fekke ne temeri at bobu la la yalla dugale aljana kon bu temeri at yi jexé rek da nga wara genn aljana té nak su ko defé lolou da fay melni kon mom moy contrat ba su temeri at yi jexé rek da nga wara genn wayé nak do genn ndax yalla tabarakallah kon li moy wané na rek kèn mën ta dugg aljana ci sa bligé wayé nak yalla mo lay at ci yermadem rek manam bélal la fa a khalidina fiha abada kon manam mom lay don waye nak manam du tekine sub liggey mo la fa meuna duggal wala sak julli lola amna luko firndel itam batay amna ben wajo xamne a abul mansur lañ koy wax tabarakallah dafa jaamu yalla dundam gi yeb mu taxawé ko julli julli juromi naka nonu ak nawafil yi waye mu dem bay genn adina ci sukurat dom ji gis ko mu commencé joy muneko a papa lan ngay joy a muneko dama xamne lima jaamu yalla lepp xawma baxan sama borom nangou nako wala nangou ko te mangi ni nak tabarakallah di manam tollu ci sukurat a dom ji ne ko baye yow luy tit li nga nafi la fi xawma li nga julle ak li nga def nangam lepp mu ne ko xawma baxan nangou nañ ko wala nangouñ ko ba mu genné adina dom ji def ay tabarakallah awrat teud gudi tabarakallah yalla dimbalé ko mu gisante ak baye ji naka nonu bi nga xamé né baye ji taxaw na ci kanam boromam yalla ne ko ana lan nga ma defal ci sa dundu gi muneko jaamuna yalla tabarakallah 70 ans tabarakallah ñaar fukki at yi yeb dama ko julli ñaar fukki at yi ni ñaar fukki at yi ni ñaar fukki at yi ni manam detaay dundu bam jeex yalla ne ko lolu nanguma ci dara tabarakallah muneko mu joy ne ko man yalla kon toroxna su ko defee yalla ne ko nak yow do koy torox waye nak da nga manam sa nawafil yi ngi don def ak sa julli yoy yep
nga fogon ne mo lay duggal aljana du lolou mo la duggal aljana waye da nga mësa dox ci ben yoon bam yag nga gis lu mëna lor nit nga dindiko lola la la duggalé aljana kon gis nga ko say julli donte la yalla ko diglé ci ati allah wa ati rasul wa aqimus salata wa atuz zakata fo jang alquran jang ko kon manam julli lu ama am solo la nak waye bul japp ne rek tabarakallah bokoy def yaangi wara dem aljana dudut ne manam yalla atel ci yermanem kon julli lu ama am solo la ba tax na yoonte bi dana wax ci hadith ne izara aytumur rajul yaqul der manam bene hadith mune izara aytumur rajul yahtadul masjida fashhadu lahu bil iman kep ku ngeen gis mu taxo jakka ja di julli ji waxtu du ko raw tabarakallah suñu nodde rek mu dem julli ji sédel len ko ne manam ku gëm yalla la mom julli ak magayam taxna yoonte bi di wax ci ay ahadith yu limu ci ne kep ku manam taxawal julli rek taxawal nga diine waye kep ko xamne tabarakallah sagane nga julli rek tabarakallah sagane nga l'islam benen ahadith di wax ne yit benen hadith di wax ne kep kuy julli rek yow ay ab julit waye kep ku dul julit julli rek tabarakallah manam neko ab julit man aqama salata faqad aqama ad-din waye manam man taraka salata faqad taraka ad-din kep kuy julli tabarakallah yaay ab julit waye manam kep ko xamne sagane nga julli rek tabarakallah genn nga manam ci l'islam amna hadith bo xamne sax dafa ne kharaja an millati al-islam kon lolu la la don wax ci manam teunk ci njariñu bismillahir rahmanir rahim borom nak mu ngi tambale itam di ibnu asir mi ci tuddu turu borom bi borom bi nga xamne moy al qadir di aji am katan ci lepp leuf bepp mbir rek yalla aji am la katan ci lolale ba taxna moy al qadir bi amul kenn tabarakallah ko xamne dang ko tuddu waye mom yalla rek tabarakallah mo jago tur woow non di al qadir ndax moy am aji katan ci lepp leuf ba taxna manam dang ko fekk sax manam ñu maarifal ko kon mune yaqulu dana wax abdul wahid ibnu asir kay domu domato asir wala nga ne kay domu asir rek lumi wax mune mubtadi'an mbir mom muy aji tambale bismil ilahi situru yalla yalla mi nga xamne al qadiri moy aji am katan ci lepp leuf telewu dara alhamdu melaw sax ta rafet wala bu la nexe nga ne alhamdu mbollem xaji cianti ñent lañ te waxon nañ la ko ca lahdari mbollem xaji cianti ñent lañ waye lepp nak lillahi aji sax la ñal yalla allazi yalla ma nga xamne allamana xamal nuñu min al ulumi baye ko ci xam xam ci xéti xam xam ma ci xam xam ya nga xamne kallafana toggu nañu jëf bi ci mom mune mbollem xaji cianti ñent lañ tabarakallah waxon nañ la ko yalla mu sant bopam yalla bi mi bunde asaman bindu suuf mom yalla mo ñëk sant bopam ci alhamdulillah allazi khalaqas samawati wal arda ci alhamdulillah allazi khalaqas samawati wal arda kon yalla mo ñëk sant bopam naka nonu yalla mu sant jaamam jaam bu sant yalla tabarakallah jaam bu sant morom jaamam ñent xaji cant yi mo am waye lepp aji dapetu la manam ñeel yalla kon yalla mom mo ñu xamal ci lenn ci xam xam ndax lim ñu xamal lu tuti la rek tabarakallah ci xam xam
waye nak togguñu ci xam xam yoyu ngir ñu jëfé ko kon nga dégg ci né xam xam buñu dut jëfé amul solo la tabarakallahu képp ku jang tabarakallahu té nekkut manam loy jëfé loola manam amul solo kon faaw li nga jang rek nga jëfé ko naka nonu wëlbeetiko diko jangalé yow mi dima déglu jang nga alquran wëlbeetikul diko jangalé ndax yoonentou waxna ci hadith né khayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu ki gën ci yeen moy ko xamné jang na alquran waye gannaaw gi mu koy jangalé tabarakallahu kon xam xam buñu dut jëfé tabarakallahu amul solo nga déggé ci né tamit bép xétu xam xam bo xamné nité ngui koy xam fi ci adina rek amul kenn ko xamné tabarakallahu moko xamal lurut yalla ndax yow mi bo démé ci daara ja dem jangi tabarakallahu serigne daara ba xam xam bam la xamal yalla ko jaar la ci mom mu ñew ci yow waxe manam lepp rek mu ngi baye ko ci yalla kon minal ulumi ma bihi kallafana kon nak xam xam faaw ñu jëfé ko nga déggé ci na xam xam buñu jëfé rek manam amul solo motax mu né alhamdu mbolem xaj cianti ñent lañ lillahi aji sax la ñeel yalla allazi yalla ma nga xamné allamana xamal nañu minal ulumi tuké ci manam lenn ci xam xam ma ci la nga xamné kallafana togg nañu jëf bi ci mom ngir ñu jëfé ko salla yalla julli wa sallama ak manam dole ku xewal ala muhammadin ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi ak ñoom ña wa sahbihi ak sahabam ya wal muqtati ak ajroy tabarakallah mune wa baqda gannaaw bañu sante yalla julli ci sayyidina muhammad nak fala aunu nimbal lañuy sakku nimbal go xamne minallahi mu ngi baye ko ci yalla yalla mi nga xamne al-majid moy aji tedd mom tour la ci touram ya lol nak ci lan mune fi nazmi abiyatin manam ci rabalante ay bayit ci nosé tabarakallah ay baat yoya manam tufidu de dana jeriñ lil ummi ñeal ko xamne jangut mune manam nimbal lañuy sakku sakku wuñ ko fenn nak ludul tabarakallah ci borom nimbal yi nga xamne kep kuy dimbalé mom moy manam aji nimbala kon gi ba taxna dañu wax ne nasta'inu billah waye nasta'inu ala ghayrillah manam lolu tabarakallah manam mustahil suko defé yalla mom moy aji nimbal kep kuy dimbalé wu kep ko xamné yaangi dimbalé nit kay dimbalé kany dimbalé lepp yalla mo nek manam ci yalla rek la bayé ko ndax bu dutone yalla tabarakallah ki dimbalé du fa nek waxum la nek ñi dimbalé suko defé kon nimbal gogu mu ngi bayé ko ci yalla waxna la al-majid tour la tabarakallah ci touram yu magi lolu nak nimbal gogu nak lim ci sakku rek moy ci nosé ci rabalante ay tabarakallah ay bayit yoyu nak dana jeriñ ko xamne jangut ummi nak kep kuñ ko wax kudut sayyidina muhammad rek sallallahu alayhi wa sallama tabarakallah dañ la xass waye buñ ko waxe yoonte bi nak mom liñu deppo moy manam ak tagala ci mom kon wa ba'du gannaaw nimbal manam gannaaw sante yalla julli ci sayyidina muhammad fala aunu nimbal lañuy sak minallahi mi ngi baye ko ci yalla al-majid yalla mi nga xamne moy aji tedd ci lan nak mune fi nazmi abiyatin ci rabalante ay bayit tufidu yoy dana jeriñ lil ummi ñeal ko xamne jangut te waxna lako lolu nak fi aqdil ash'ari ci pas pasu imamul ash'ari waxna lako ci ñeël ben borom xam xam bu mak la won wa fiqhu malik ak manam fiqhu imam malik wa fi tariqatil junaydi ak
tabarakallahu manam ci yoonu imamul junaydi te borom xam xam bu mag la won ci yoonu tasawuf imamul junaydi ma nga xam na nak as-saliki moy aji sobu tabarakallahu jëm ci yoonu borom kon téré bi waxna la ko ci ñeël ben moy ñetti patch la patch bu ñëk bi ibnu asir mu ko sukkandiku ci wala bo nga ne abdul wahid rek mu ko sukkandiku ci manam imamul ashari te moy patch bu ñëk bi jangale pas pas te moy aqaid ya naka nonu digg bi mu ngi jangale fiqh mu ko sukkandiku ci imamu malik te moy imamu darul hijra patch bu mujju bi nak mu ko sukkandiku ci tabarakallahu manam imamul junaydi mi nga xamne borom xam bu mag la won kon téré bi dal man nga teunk ne ñetti patch yi la da fay jangalé li ñi wax tabar kon loolu la naka nonu kon benen patch bi di jangalé rek tabarakallahu manam tasawuf kon li moy manam muqaddima bi ci téré bi ñuy tuddé ibnu asir xamna nak boma topé ci benen tabarakallahu ñu jema andani manam ci benen patch bi jangalé tabarakallahu walu pas pas ta moy aqaid kon boma topé ci benen patch bi rek inshallah ñu jëm ko agalé comme tabarakallahu kem luñu ci yalla may inshallah in uridu ila al islah mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.